tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour ki di maître Juan Branco bokk ci pôlu avocat Ousmane Sonko yi yëkkati na ay kàddu daal di ñaawlu bu baax a baax taxawaayu autorité yu bees yu fi daal di nekk jëmale ko ci benn injustice bu mu sibiroon ci réewu Sénégal ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi ci li ni mel kii di maître Juan Branco ginnaaw ba waa régime président Macky Sall tege woon loxo président Ousmane Sonko ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi kookee dafa jëloon ay responsabilités am daal di bàyyeekoo ca réewu France daal di ñëw ci réewu Sénégal daal di teewee akub conférence de presse bi nga xam ne pôlu avocat Ousmane Sonko yi ñoo ko doon amal ci réewu Sénégal ngir daal di dénoncer injustice bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko di daan si biir ci réewu Sénégal ci waxtu boobee. si li ni mel nag kii di maître Juan Branco ginnaaw ba mu teewee woon conférence de presse boobee ba noppi ginnaaw ba mu buggee ñibbi ca réewu France dafa jaaroon ca Mauritanie waaye nag si li ni mel takk der yu nekk ci réewu Sénégal dañ koo tegoon loxo daal di koy andiwaat ci réewu Sénégal ba noppi daal di koy tëj ci kaso bi. si li ni mel nag union des magistrats bu nekk ca réewu France ñoom ñoo mettroon la pression justice réewu Sénégal ak régime président Macky Sall bañ daal di bàyyi kookee di maître Juan Branco waaye nag kookee di maître Juan Branco dafa porté woon plainte jëmale ko ci régime président Macky Sall ci kidnapping ak séquestration bi nga xam ne moom lañ amaloon ci jëmmam ginnaaw bañ ko doon jàppee ca Mauritanie di ko doon andi ci réewu Sénégal kookee di maître Juan Branco nag plainte boobee da koo déposé woon ci kanamu justice su Espagne ñooñee nag ginnaaw bañ ibbee akub enquête jëmale ko ci li ni mel ci lu tollu at a ngi nii ñuy daal di sàkku ci yoonu réewu Sénégal ngir ñooñee daal di leen di andil ay éléments jëmale ko ci kidnapping ak séquestration boobee ñu amaloon ci jëmm kii di Juan Branco waaye ba tey yoonu réewu Sénégal nanguwulee naa tontu li ni mel nag moom moo sabab kii di maître Juan Branco daal di génn daal di ŋàññ bu baax yoonu réewu Sénégal ba noppi ne du ci daal di génnee autorité yu bees yu fi daal di nekk ndax ne ñooñee bu justice su réewu Sénégal bañee tontu ci li ni mel dalee naa neex moom moo sabab li ni mel daal di am. ginnaaw li ni mel kii di Bassirou Samb di akub conseil municipal ci biir mairie ba ca Dakar waaye tamit daal di bokk ci biir parti bi di taxawu Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di tontu ñenn ñu daal di bokk ci parti bii di Pastef dañu daal di wax ne kii di Khalifa Sall ginnaaw bañ ko destitué ci mandat wu mairie ca biir mairie ba ca Dakar kii di Macky Sall mu ko fa jëlee woon dafa envoyé woon akub délégation spéciale te ñooñee ñoom ñoo ko uutu woon ci boppu mairie ba. ñoom ne tamit ginnaaw bañ jëlee Barthélémy Dias ci biir mairie ba ca Dakar lu war gouvernement bu bees bi moom mooy ñu daal di fay envoyé tamit akub délégation spéciale bu ko defee ñooñee daal di wuutu Barthélémy Dias ci boppu mairie ba ca Dakar. si li ni mel nag kii di Bassirou Samb yëkkati na ay kàddu daal di ciy àddu kii di Bassirou Samb ne kàddu yooyee ñenn ñu bokk ci parti bii di Pastef daal di yëkkati daal di wax que ne Barthélémy Dias dañ ko war a remplacer ak benn délégation bu spéciale ne li ni mel kenn mënu koo teg ci kaw ndodd kookee di Barthélémy Dias ndax ne kookee di Barthélémy Dias ci ndogal liñ jël daal di koy rajee ci biir mairie ba ca Dakar da cee dugal akub recours te ne kookee di Barthélémy Dias dafa daal di wax que ne dafa am akub fiche de procédure jëmale ko ci liñ ko jëlee ci biir mairie ba ca Dakar ndax akub préfet moom moo ko daal di rajee te kookee yoonu réewu Sénégal joxu ko doole boobee ba mu mun koo daal di amal jëmale ko ci jëmmam nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di Barthélémy Dias si lu jëm ci radiation amagul akub décision bu définitif buñ ci daal di joxe ne ba tey dossier boobee moo ngi en suspens donc waa Cour suprême ñoom ñoo war a daal di génn daal di wax définitivement ndax kookee di Barthélémy Dias day continuer di conserver mandat wu maire bu mu daal di am ca mairie ba ca Dakar waaw wala déet nee nag tànk li ni mel amagul kookee di Barthélémy Dias kenn mënut a envoyé akub délégation spéciale mu daal di koy remplacer ci bopp mairie ba ca Dakar. ginnaaw li ni mel kii di Doudou Wade te akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal
daal di bokk ci parti bii di PDS ginnaaw boobu patriote yu bëri génnee woon démb daal di dem ci buntu kër Ousmane Sonko ci cité kër góor gi di ko doon souhaiter joyeux anniversaire foule bi daal di bëri ba analyste politique yu bëri daal di wax que ne loolee day daal di firndeel que ne ba tey premier ministre bii di Ousmane Sonko kàddu gum amoon démb ba muy nekk ci opposition bi doole bu ko raw la daal di am ginnaaw ba mu nekkee ak premier ministre ci réew mii di Sénégal kii di Doudou Wade moom benn gis-gis la daal di am jëmale ko ci li ni mel kii di Doudou Wade ne lu leer ba am moom mooy que ne lu sababoon démb patriote yu bëri génnoon ne dañuy fêter anniversaire premier ministre bii di Ousmane Sonko ne dañ koy daal di delloo njukkal ne lu ko sabab lenn rek la te moom mooy Ousmane Sonko moom mooy takk nombal tànk premier ministre ci réew mii di Sénégal nee nag nombal tànk boobee boo ko takkee da ngay am doole am xaalis waaye tamit da ngay daal di am aku puissance ne li ni mel nag moom moo sabab ñi nga xam ne dañoo daal di nekk ci parti bii di Pastef daal di nekk ay patriote wàccoon démb di doon soutenir kii di Ousmane Sonko kàddu yooyee kii di Doudou Wade daal di yëkkati nag képp ku ci amal akub ñàngat danga gis que ne kàddu yooyee xaajul bay dëppoog lu am te lu sabab lu tax ñu daal di wax li ni mel moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi amul woon benn nombal tànk bi nga xam ne takkaloon nañ ko ci réewu Sénégal te li ni mel teewul woon Sénégal yu bëri di ko doon topp ba li ni mel sax sababoon ñu doon wax à l'époque que ne président Macky Sall dafa ragaloon daal di jàpp premier ministre bii di Ousmane Sonko waaye tamit kookee di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu nekkee ci opposition bi lañ fi daal di gis ay jeunes yi nga xam ne dañoo wàccoon ci mbedd bi di daan jàmmaloo ko régime président Macky Sall ba mujj see ñàkk seen bakkan te loolee lu ko sababoon moo doon bëgg Ousmane Sonko te di ko doon topp rek te yàlla tax donc kàddu yooyee kookee di Doudou Wade daal di yëkkati dara xaajul ba ciy dëppoog lu am. ginnaaw li ni mel kii di Fatou Abdou Ndiaye di ak journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci réeroo bi nga xam ne moom moo am ci diggante premier ministre bii di Ousmane Sonko ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye si li ni mel kii di Fatou Abdou ne lu leer ba am moom mooy que ne Sonko mooy Diomaye mooy Sonko bi nga xam ne moom la waa parti bii di Pastef gëmaloon Sénégal yi warta daal di nekk akub slogan rek daal di ci yem ne li ni mel akub pacte la buñ daal di moon ci xol yi mu daal di wàcc ci mbedd mi ba loolee daal di sabab nit ñi daal di votel président Ousmane Sonko ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci élection yi ñu daal di génn ne Sénégalais yi tàmmuwuñ individuellement président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala individuellement premier ministre bii di Ousmane Sonko waaye ne akub duo lañ daal di tànn te moom mooy duo Sonko mooy Diomaye mooy Sonko ndax seen engagement seen loyauté te ne li ni mel moom moo sabab Sénégalais yi daal di leen di tabb donc ne lu bàyyeekoo ci élection présidentielle 2024 ñu génn président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye waruñ ko gisee comme akub ndam waaye ñooñee dañ cee war a daal di gis akub espoir bi nga xam ne moom la Sénégalais yi daal di teg ci seen ndodd nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ñooñee mu neex leen mu naqari leen dañoo war a daal di continuer ñoom ñaar di gouverner ndoo réewu Sénégal ndax ne bis buñ juumee ba daal di séparé wu moom mooy ku nekk ci ñoom ci sa côté di nga daal di affaiblir te ne kon noonu mën nañoo jaaree foofee ba daal di fexe projet bi bañ a daal di antu ci réewu Sénégal donc ne ñooñee amuñ droit daal di bàyyante dañoo war a ànd par la force gouverner ndoo réewu Sénégal lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje yeneen i mbir incha allah. sant ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.